waaw asalaamaaleykum man maa ngi tudd Xaadam Ndiaye dëkk fii depuis 5 ans laa fi def léegi mais liñ fi gis moom mosuñu ko fi gis daan na taa mais dafa daan gaaw a dem mais lii moom liñ fiy dund genn wàll ni ñëpp coono ndox bay leen jàpp ba ñëpp taxu nañ ñii seen kër yi yàqu nañ ah ñii li ñuy dund daañu rek munoo jaar foo xam ne rek doo di nga fa jaar te xuusoo ndox mi tollu la foo xam ne te ñu yore ay xale li ñuy dund vraiment metti na torop mënuñu la wax li ñuy dund fu mu ñu toll fi mu toll nii genn wàll koñ bi ñëpp taxu nañ ñi fi yore ay étage daan ñoo jël seen ay bagage yéeg si kaw mais lépp ku dëkk ci suuf genn wàll gi yëpp taxu nañ. gis nañ ñu bëri taxu nañ mais am na aussi ñi fi des naka ngeen di dundee fii par rapport ak ndox mi naka ngeen di def pour dund war a xëy dem marché wala xëy war a togg naka ngeen koy dund. waa xuus nduggi tamit togg ci ndox mi moom lañ fiy dund da ngay xuus pour nduggi sa xale yi mënoo leen tëye parce que xale mënoo leen tëj tout le temps dañuy nekk si ndox mi da ngay jàpp ba sonn lii daan booy julli sax am na ñoo xam dañuy dem ñaan kër yoo xam ne amuñu ndox pour mën fa jaamoo suñu borom metti na daan torop wallahi metti na torop ñoo ñaan yàlla daan nag ñu indil ñu ci solution pompeel ñu ko nit ñi mën a delluwaat ci seen ay activité metti na torop luñ ci mënuñu wax daan li fi ne lépp te xam nga ndox bi déjà wóorul lu nekk a ngi ci biir ay mag dañ ciy daanu fi mu toll nii ay gaal sax la ñuy jël pour mu génne nit ñi ci ba ci tali ba metti na daan torop. naka ndax am ngeen taxaw boobu ba léegi am ngeen ay taxaw yi nga xam ne gis ngeen loolu. gisuñu kenn te politiciens yi dama ciy sànni sama kàddu man dama politique mais politiciens yi bu ñuy politique fii la ñuy njëkkee bu ñu ñëwee indi fi seen ay vax ak seen après nag nit ñi di dund loo xam la misère loolu moom lañ war a njëkk wax parce que nit ki bu fekkee boo soxlaa ñoom dañ lay jàppale. ëllëg yow tamit bu ñu amee naqar da nga war a ñëw taxaw mais fii ñun gisuñu fi dara kenn ñëw fi amul kenn ku fi ñëw taxaw jàpp gisuñu dara ñun ñooy jéem a dimbalante suñu biir mais gisuñu benn autorité bu fi ñëw taxaw te lii bu gënee tawaat fii dina gën a metti si ñun. lan ngeen di xaar si état bi actuellement nii pour solution. ñëw ngaccal ñu fii kese rek dañuy xaar laaj ñu leen leneen ndax nit ñi ñoom ñi ngi dund ak seen i moyens mais nañu ñëw ngaccal fii nit ñi mën a delluwaat seen ay activité nit ñi mi ngi di fi mu toll nii ñii am na ñoo xam seen oto yi dafa tëmb mënatuñ ko génne mënatuñ def dara dañu koy obligé bàyyi foofu après dégâts yi dina gën a bëri après taw bi nii même bu ñu ŋàccee dégâts yi dina gën a bëri.